asalaamaaleykum mbokk ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen ñaanal ci atum nasaraan bu bees bi nga xam ni la ñu tàmbalee vidéo bu njëkk bi ñuy def léegi ci wàllum code et conseil incha allah rek avec mooy nag l'ambassadeur ñuy jéem ñu gën lay kàttan ci xam-xam bu néew bu ñu suñu borom jox ñu fas yéene koo yaatal ak suñu mbokkatu tànk yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew. tey nag li ñuy bëgg a yaatal ak yéen mooy bàyyi xel fi ñu jëm bu ñu ko waxee mooy suñu avenir ñi nga xam ñooy ndaw ñi ñu koy bàyyi xel bu baax a baax rawat na di liggéey ngir tamit di fas yéene am loo xam ne ñu ngi koy denc. yàgg naa coow ci li nga xam ne moom la ñuy wax kër ni moodu bu nekk war nga cee góorgóorlu gis nañ tamit ndaw ñi yitte yi nga xam ne ñu ngi koy def ñu ci bëri tamit am jafe-jafe ñu leen taxaw mooy seen ay jafe-jafe ñu am yéene nag def ci taxawaay ginnaaw nag liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal mu ajoo ci code de la route di fexe ba mbokk yi à travers làkk bi làkk wolof ñu mën di paas seen ay permis alhamdulilah suñu borom dañu ci defal ay résultats macha allah yoo xam ne ñu gis ni mbokk yu bëree bëri damaa jéggi permis B bi mooy bu ndaw bi waaye ñëpp léegi ñu ci ëpp ñu ngi def poids lourd bi commencé dawal seen ay camion vidéo bi nag mën naa ne sax ñoom laa gën a jagleel mooy ndaw ñi nga xam ne alhamdulilah suñu borom mi ngi leen di suturaal ñu ngi def li nga xam ne mooy permis camion bi ku ne xam ne ni salaire macha allah tamit rentable na di leen conseil waale ñoom tamit ñu bañ a naagu ci xéewal googu noonu suñu borom jagleel leen ko ñu teel a nag commencé waale liggéey ci seen avenir point boobu laa bëgg a ñëw ñu ci bëri ñu ngi commencé liggéey di dajale baax na lool am na ñoo xam ne dama leen di contacter ñu ci ëpp ñu ngi denc seen ay compte 10 000 euros 15 000 euros ba 20 000 euros te amaguñ ay idée ci lan la ñuy dugal foofu seen xaalis mag ñu bëri daan nañuy wax ni suuf loo ko dénk mu delloo la ko waxuma ci wàllu mbay ndax nee naa la moodu yitteem bu njëkk mooy kër ak charge bu mu mën ci am moo xam ngay ndaw moo xam ngay mag sa yitte bu njëkk man conseiller boobu laay joxe après nag ku nekk am nga choix wu def li nga xam ne moo dal sa xel bu njëkk li mu njëkk gënoon def sama xel mooy da ngay investir indil la kër waaye jamono dafa trédi ndaw ñi li ma leen di conseiller mooy nañ am kër d'abord ba pare après nañ nga commencé liggéey ci li nga xam ne mooy investissement xam-xam bi la yàlla jox soit nga ñibbi dem Sénégal toog yore ko sa bopp soit nga am nit koo wóolu te jafe na lool ngir mu yor la sa activité kër nag boo koy commencé day am looy njëkkee moom la ñuy wax terrain kon ndaw mi nga xam ne tey jii ci comptam am na fa 10 000 euros 15 000 euros le fait que mu ko fay bàyyi naan damay xaar wala damay dajale ngir am lii maanaam bul teg benn somme de trop comme exemple ñu bëri dañu naan bàyyil ba am 30 millions nga door a jënd ay terrain dajale nangam sangam man loolu dama ko dàq dama jàpp ni fekkee ne am nga endroit boo cible am nga loo fa gis wala sa papa wala sa mag boo xam ni dem na fa gisal na la ko muy lu wóor yow nga dagg sa biir dama laatal sa bopp Sénégal bu dee jar 6 millions war nga kaa mën a jënd bàyyi ko fa ndax du alal buy yàqu lu mu néew moo gën ba tey ngay bàyyi xaalis bi ci compte bi bu yàlla suturaalee ba loolu nga def ko ndànk-ndànk nag loolu nga di wax naan loo am sànni fa boo liggéeyee par weer nga dajale ñaari weer ñett di nga mën a am lu mu néew ndax boo xam ne salaire camion moo tax may wax xam ngeen fi chiffre bi toll dama dugg ci détails yi lu mu néew nag war nga mën di denc 1000 euros par weer mooy 600 et quelques mille boo ko defee 3 mois yi mën nga denc 2 millions et quelques ba 3 millions boo ci góorgóorloo mën nga cee fondement kon foofu la ñuy tàmbalee li nga xam ne mooy yéene ji ñu am ci code et conseil di ko jagleel ñi nga xam ne ñooy jeunes yi ñuy bàyyi xel seen avenir li tax ma ciy ñëwaat nag mooy gis naa ni ndaw ñu bëri ñu ngi ma ciy soññu li ma wax may def genre de vidéo yi donte ka sawaruma ci trop ndax àdduna moo tëddi da ngay wax ngir jàllale xam-xam bu néew bi nga am wala ngay conscientiser ñi nga xam ñooy ndaw ñi ñu bëri yee jàpp ni da ngaa am loo xam ne nga leen di jaay wala jàpp ni yow rek yaa nekk di xalaat ñeneen ñi xalaatul déedéet dañuy am yéene rek xam ne yéene ju ëpp sax ñoo ñuy dugal ci yu bëree bëri waaye di seddal suñu borom suñu yéene ci ndaw ni ñuy am réussite bu baax a baax ñuy gis nag ñu ci bëree bëri xëy na am na benn fànn bu ndaw bu leen di fipp ci àddina ñu jàpp ni li ñu am du jeex ndax ma nga am contrat déterminé chaque décembre nga dem Sénégal yàq fa xaalis bi ñu jeex ñëwaat recommencer à zéro am na loo xam ne ñu ci bëri mën nañ koo seede ndax man li may faral di jot li may faral di la dafa bëri ndaw ñu bëri ñëw ci man ne ma dañuy liggéey ba weer de waaye ñoom dañuy am jafe-jafe denc xaalis loolu tamit nit ki da kaa war di saytu di ko bàyyi xel lan moo tax moom weer bu deewee mënut a denc xaalis am na salaire bu normal bu fekkee yaa ngi ci Europe ngay liggéey di am 1500 euros par weer te weer wi mënoo denc 300 euros bu tuutee ba tuuti il faut nga xoolaat sa système de vie sa xaalis fan ak fan lay jaar lan mooy yi nga xam ne yaa ngi koy jëfandikoo te mën na ñaar ci yow di sàkkuwaat ci mbokk yi rek koo xam ne yaa ngi suivre ci plateforme YouTube bi dina ñaan nga abonné wu te partagé yi nga xam ne jàpp nga ne am na solo ñu koy liggéeyal ñi nga xam ne ndaw ñi incha allahu rabbi